بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه mbokk julli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu siwaat fii di santaat yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen waxaat jàmm yàlla yërmaane barkeem yàlla wàcc ci yéen. ñu ñëwaat ci suñ ñaareelu daje ci aljaamiat sayfiya ñëw ci suñ tombam ñaareel ci wàllu waxtaan yi xew ci ngoon gi. tey ñu am benn tomb bu ñu war a waxtaanee muy atasawuf ànd Cheikh al Xadim ki ñu ko war a defal di suñ mbokk al ustaas Cheikh Moustapha Diop al Kokki war ci ànd ak Chérif Assane Diouf mu nekk mudirul jalsa. kon jotaay boobu lañu war a amal léegi ni ñu ko doon fàttalee démb rek mu daa xalaat yi ustaas Jibril Njaay moo ko yor. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي في تاو يب من دي نيو الإسلام دي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيكو الأستاذ إبراهيم غي وخه tey jii bokk ci ngoon yi nga xam ne dañ koo jagleeloon conférence yi ci aljaamia as-sayfiya bi nga xamee ne ni démb moom lañu ubbi tasawuf waaye gan tasawuf mooy ci Cheikhul Xadim tasawufu Sëriñ Tuubaa ndax gis nañ ne tasawuf mel na ni yàgg na fi lool te it ba fi mu toll nii am na ñoo xam ne lañ yor ñu ngi koy tudde tasawuf. ñun nag sëñ Moussa ak sëñ Moustapha Diop al Kokki ñi nga xam ne sëñ Abdourahman lay da daan wax ne mooy najmul jaamia daa ci boole allaamia moom lañ ciy àndal nga xam ne yaakaar naa ne képp koo xam ne miin na jaamia sayfiye bi mel na ni miin nga ko bu baax. yaakaar naa ne jërëtut di guddal di taarif kan mooy al oustaz Moustapha Diop al Kokki ay al philosophe yaakaar naa miin nañ ko fii bu baax a baax. yal na yàlla yàggal taxawaayam. muy waxtaan bu am solo ndax ñun ñëpp day mel ni dañoo jël tasawuf ginnaaw bu ñu doonee ay jullit ñu doon suñu féete. waaye tasawuf gan mooy ki nga xam ne ni mooy gi Sëriñ Tuubaa nangu nga xam ne mooy ak moom la jàpp ne mooy tasawuf. kon yaakaar naa ne am na solo lool moom nag mu bëgg koo jël ay tomb yoo xam ne da koy jàngat ubbi itam bunt boo xam ne ni buñ noppee xëy na mu daa xalaat yi dana xëy na dana ko gën a enrichiral dana ko gën a richal. li muy jëkk a wax mooy at tawxid al irfani. lan mooy at tawxid al irfani du ma dugg ci détails yi. al jaanibu suluki fi tasawuf al xadimi ak muxaawalatu qiraa masalikul jinaan min zawiyatin aqadiya. xam nañ ne masalikul jinaan téereb tasawuf la boo xam ne nii gis nañ ne bu am solo la boo xam ne mën nañu wax ne buñ dee delluwaay murit ci tasawuf li nga xam ne Cheikhul Xadim def na ko. yaakaar naa ne masalikul jinaan mooy téere bi ëpp solo bi nga xam ne mën nañ caa dellu. kon sëñ Moustapha Diop al philosophe dañu bañ a guddal jox ko mu jéem a leeral tomb yooyu insha allah. kon al ustaaz tafaddal mashkur. الله وهاب يا رزاق يا ملكي لفته وهب لي وارزقني بكل الآن ضيقي أزل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي لتوبى واحمني وقني أذى الورى وتجد لثم إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد مشركه بانا أجب وسلي برسلين حسن دي محمد
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñuy waxtaane tomb boo xam ne ñu ngi tudd at-tawhidul al-irfani tajdidun fi l ansaq al maarifiya lil aqliya al jum al islamia. loolu kon wax la ju xorom xam naa maanaam daanaka li may gën a bëgg nag mooy gone yi jàng damay maanaam yëngal seen fuduliya curiosité ngir ñu xalaat nga xam ne la ma si waxoon jàggal naan tari bi lay bañ tari rek tari daal lay bañ lool moom tari moom daal laa bañ lool nga xam ne sama waxtaan wu nekk ci ñàkk tari rek ci lay sukkandiku. kon tawhiidul irfaan yi xam naa jàngkat yi mu wax tuuti ci loo xamante ne jàngkat yi danañ ko soxla ma ne hadihi lwaraqa dimna mashruin fadfaat yuhaawilu qiraat albina alaqadi lil harakati almuridiya muntayiqan min alcheikh alqadim radiallahu anhu qiraatan fi lmaskuuti anhu fi nusuusihi tasrihan aw talmihan aw isharatan xasaba مسائل الجنان كإطار حواري جالب تيكي ضمن إطار التصوف الإسلامي وفق أساليب دراسة في الكتاب بمختلف حاله التفكيكية والشكلانية والبنيوية والتناسية وفلسفة القوة كما عند نيتشه ومثل فوكو وكذلك محمد إقبال في قراءته الهامة في التجربة الدينية في الإسلام. xam nga ba tey doon naa bëgg leen fi lim yooyu yëpp fekk kiyaat fekk la ne bi ñu yee xam nu ñu fexe ba njàngale ko fii ba sunu gone yi xam ci dara ndax ab adib na kat jamono ji ku ne ab adib nga te mën naa ji jombul amoo ci dara xamoo ci dara daanaka nag sag adib moom day xorom lool gis naa ci classe bi xaw ma koy njàngale lan waay taxalilu la nas la amu ci am na koy jàngal taxlil lan taxlil al adabi xam naa kooku jumbu xanaa dana war a dugg ci yooyu xanaa bëgg naa daal mu gën a xóot daal mu gën a xóot xam naa loolu la ci jublu rek léegi tawhidul irfani yi laaj naa Cheikh naa Mbacke Abour jumlu ñu ngi si xaw ma xam ne fi mu déet laaj naa ko bis ne ko waaw ndax loolu gis nañ ku ci mës a bind nag mu ne waaw mu ne mën naa am de du ñàkk xanaa bindoon nañ ci waaye man de di yàlla gisaguma ko ku bind la at-tawhidul irfani yi xam nga doon naa bëgg ci gone yi ci misaal ku ma bindal ci an-nahwul qur'aniyu ku def ab teesam ci an-nahwul qur'ani yi waaye ji nag mën na tiit bu sant Jóob day tiit na xanaa ko naari xamuñ ko loolu boo ko defee naari di ñaan la lu loolu en kay doon naa wax sama benn xale buy def benn tees ci Dakar ma ne ko tees xam nga lu mu firee tees da ngay jàng ci kulliye bi université bi ba am ab gag sa gag boobee nga teg ko muy tees nga gëstu ko andi tees def synthèse muy résultat lu bees génn waaye nun daa mel ne nun copie collé daa mel ne gis naa ko ne moom la ñuy def moom copie collé rek teg mu daal di noonu doon ëpp téere bu rëy waaye xam-xam bu bees moom du génn dama bëggoon nag gone yi maanaam daal ñu jéem a daal génn lu bees Sëñ Tuubaa laay jàngat ci Masaalik ne Masaalik tawxiid lay wax tawxiid ak tawxiid al irfani yi moom la Masaalik di wax jombul nit dana ne waaw loolu moom fu mu ko jëlee ma ne si Sëñ Tuubaa de nee na al ilmu min xayri tiyaabin yankasim li zahirin wa batinin xaysu qusim zahiruhu tawxidu man takallamu wal fiqhu wal alatu dalika alamu daan ne batinuhu nag tawxidu qurrin urifu aw ci arafu bi rabbihim wa huwa tasawufu arafu nee na tawxidu bi nga xam ne mooy tawxidu al irfani yi nee na mooy bi nga xam ne mooy tasawuf suñ de ko wax yaakaar naa kon loolu kon doon nañu may kon noonu ñu jéem ma istintaaq Sëñ Tuubaa ñu jëm koo questionné jëm koo laaj ne ko yow loo bëgg a wax maanaam mës naa wax Cheikhouna Mbacké Abdou ma ne ko Cheikhouna waaw dama ko yëg moo tax ma di ko jël noonu
ma ne ko seexu naa concept day na nga ko jàng concept benn philosophe français ku ñuy wax xaw ma nanati ab français la dane philosophe mooy lan mu ne mooy al mafhuma conceptualisé mafhuma wala mu ne mooy ngay wax ci min xilaalil al mafahim concept yi soo dee wax ngay waxee ci ay concept Sëñ Tuubaa pour man dama ne léppam ay concept ci lay waxee concept nag xam nga baat ñu ngi jóge ci baat jëm ci concept baat mooy baat bi nga xam ne bu ñu ne tey xidma ñu ne xanaa jëf mu jeex rek ci luxatan ci làkk wi bu dee nag ci concept nag ñu muy firi leneen Sëñ Tuubaa ci làkku concept ci lay waxee loolu bëggu naa it gaa yi bàyyi ko xel ba su nekkat tasawuf wala masalik mooy tawxid lay wax tawxidul irfani tawxidu qurrin arafu bi rabbihim nee na loolu mooy tasawuf te mu ne waxuwa tasawufu kon gaa yi kon léegi ñu ne kon léegi waaw kon lu tax kon tasawuf kon léegi nekk tawxid ñu ne dafa am lu ñu tuddee tawxidul kalaami yi am lu ñu tuddee tawxid as-suluki aw al-irfani yi tasawuf mooy at tawxid as-suluki loolu gone yi jàng war nañ ca bàyyi xel nga xam ne kat kon tawxid kon bu ñu tawxid gaa yi bari yaakaar naa bu ñu koy jàng ci école bi naan tawxid moom rek la ñu xamoon mooy tawxid xaw ma nangam yàlla am na aw fi génn fii waaye tawxid bii moom mooy tawxid al irfani léegi ginnaaw waxtaan wi ci aqida la nga xam ne mooy tawxidu suluki yi ma ne binaaul aqdi boobu ma ne al binaaul aqdiyu huwa nasaqu al mansumatiyu li itaari taabiri al harakati an nafsiha taabiran daawiyan aw idéologiyan loolu kon maanaam léegi murid gi ci pas-pas ci lay dox nga xamante ne étape bu nekk maanaam discours am bu muy def rek ci kaw pas-pas ci la koy def ma ne kon foofu wal binaau al aqdi lil haraka al muridiya yatamassalu fi i'tibari kullu fi'lin aw nashatin insani xiwaaran wujudiyan ma tabia ala daw il xilaafa murid gi moom dafa jàpp ne murid mooy koo xam ne mooy xalifatulaay fi addi bépp murid yow yaay xalifatulaay fi addi ma ne woon nag wal xilaafatu taqtadi as-sayra ala minwal kitabi wa sunna amalan fi buluuxi l-wus'i fi tahqiqi madamin risala fi tinati l-waqi xilaafa mooy nga jéem a dox ci kitab ak sunna jéem koo dundal ci kaw suuf maanaam nga doon kaamil buy dox loolu ni ma daa wax naan sa mbekk Madina nahju la buy dox yow nga nekk yow kaamil alxuraan yow buy dox loolu la murid gi bëgg a def man nag xaadim ci murid gi تتأسس فعالياته على الصفاء الروحي وهذه النقاوة لا تتحقق إلا إذا صفت نفسية المريد kooku mooy saaxibul iraada wa tawajjuh rabbani min sulal min ci asiya mooy kooku sell day bëgg sell kenn ma li mu bëgg mooy nit ki set gën a balaa mën a am faaw waaye ji nag xolam ba kanam sell loolu li koy may mu sell ci lëndëmi yëf yi lëndëm yooyu nag fahmul asiya mooy quduratul at-taamul al-wujudi alla masrud bi sawabil al-kitabi wa sunna di ngay am dialogue entre yow ak adduna bi su dee tiwoo ko ci kitab ak sunna ak lëndëm moo ci juddoo suñu tubaab ne woon na ci maalihu ñaan is sulmaatu bidaati tiraadi takkufu anwaar tibaahil hadi maanaam lëndëm yi xool lëndëm yooyu day tax ba leer yi du mën dugg ci xol ñu bari ci noonu jàng nañ ba ne ar waaye sax maanaam daanaka xamuñu ci yàlla dara nag jàng nañ ba ne ar waaye xamuñu ci yàlla dara boo ne ko woon giñal ne alxuraan dëgg la bu waxee dëgg du ko mën a ndawaat moo ne moom la jullee de maanaam sax mokkal na ko waaye nag xamul dëgg ne alxuraan dëgg la loolu kon asmali kon crise la sëñ Tuubaa nag wax joo xam ne mook ba di wax samaan ak nuur si Saidu Diin ba di wax samaan ak nuur si ca Tirsi ñoo ko bokk waxandoo wax ja nekk benn
làkk wi doon benn sëñ bi daa wax moo ko ci fin du diin lu ñu wax dañ ne alal maqaamaati fi hada zamani wa baadahu huwa iskaanu tawxidi fi l qalb li gën a màgg maqaam li gën a màgg mooy fexe ba ci sa xol bi tawhid dëkk ci loolu nag lu jafe la bu ñëwee ci wax ji waxtaan wi dana leer tawhid boobu nga xam ne surtout moom la bëgg mu dëkk ci xol yi sëñ bi kon lu tax mu tànn taabiru at tawhid al irfani yi moom kat daa wax ne wa baadu fa tawhidu li xismayni munqasimun fa saara tawhidayni fa awlun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayani si tubaab nee na ñaari tawhid moo am benn bi tawhid kalami benn bi tawhid irfani ñu ne ko waaw pour lan mu ne wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusus saaq xañtama tawhid kalami moom tawhid ñëpp la waaye nag tawhidul irfani moom ñenn nag ñi la lañ koy jox mu wax ca beneen misali boo xam ne da ko doon yeesalaat mu ne wa saahibul umumi maa xat musima inda ibtidaa seyri kun muazima mu ne maanaam léegi tawhid bi nga xam ne pour ñëpp la moom laa woyoon ca ba ma tàmbalee dox bi te mooy mawaahibul qudus mu ne wa huwa alladi nasaru sanusi radiya anhu malikun manusi mu ne nag ama alladi xawaal xususa fa huwa ma nazamtuhu huna hudan muqawama nee na nag daa bëgg maanaam indi si loo xam ne mu daal moom pour ñennat ñi la mu ne fa jiitu fii bi kitaabin kasafa asraara tawxidin wa fiqhin wa safa nee na tawhid dul Cheikh Badi moom ay secret lay wane waaye nag lu mu jëriñ mu ne nasman yarumu xaala kulli muhtadin yaqbaluhu min muntahin wa mubtadi mu ne képp ku jub moom moo xam àgg ca la moo xam àggoo ca da nga ci mën a jëriñoo kon li mu bëgg a waxtaane kon léegi importance ahmiyya bi mooy loolu mooy léegi kat sëñ Tuubaa nu mën a defee nit ba nit ka àgg ci yàlla loolu la ñu waxtaane waaye waxtaane wuñu rek tawhid boo xamante ne ay waxi ngaay góor njaay la waaye tawhid boo xamante ne day yóbbu nit ci yàlla loolu la ñu waxtaane loola kon sëñ bi ne ñu ne ko waaw lu tax ñu ci nga indi tawhid du irfani mu ne nasamtuwoo liwa ci rab bi samat mujaddidan nahja nabii Muhammad nee na kat damaa ñëw nga yeesal ngir mi si benn ngir ma nahji ba méthodologie ba mu doon yare moom laa bëggoon a beesalaat kon ginnaaw kon moom Sëñ Tuubaa kon moom léegi dafa bëgg yeesalaat kon ngir ma kon loola tax nee na kon moom mu indi loola moo tax mu ne kon bam naan diinum si waa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi mujaddidu mu ne kat yeesal gi nag diin bi kenn ko yeesal waaye damay yeesal xel yi ba xel yi dëppoo ak li diine andi loolu it maintenant taxawul ñu bari ci noonu de ñaan yeesal diine kenn ko yeesal Sëñ Tuubaa dane wa bihi ay ci wa bi diini la wax nu jaddidu waaye waxut ak diin kay loolu it gars yi jànkat yi war nañ ci bàyyi xel ni ñu jume woon rek ca naan ci woon makka idillahi ni mujjidi bi sadba muy dina ci caañ temps mi gars yi di ko firi naan murid yi de ñoom am nañ gàllankoor seytaane da leen gàllankoor ci xam-xam ma ne waaw su ko ab tiyaan diggee nag wala noonu nañ indi ab doomam suba mu war a jébbalu si nag soo bopp de xanaa dugal ni dëgg yàlla kooku boobu diggin baxut Sëñ Tuubaa daa bëggoon a wax ne kat ku jëm ci yàlla seytaane da lay naxee na la jërul ngay jàng ma ngaa dem soo àggee ci yàlla da nga xam lépp loolu kon ay nax la te yow mi jëm ci ëpp dëkk te yow carte balay mën a indiqué yoon wa kon fooy jaar da ngay fital rek de kon si fii waa ko noonu loolu la bëggoo na wax ñu bari nag dañ koy firee neen léegi tamit du leen sànni lu mu doon ba tey danaa ko lakk ci arab ngir jàngkat yi mooy taxqiqul manaat li shuuri l insan al kamil al qasdi tijaha maabudihi al xaq wifqa mansumati tamassuli annihai fi xuduri alla nihai damjan yulqi assunaiyata bayna almulki walmalakut fi maqaami aljiwaar wax ji xanaa xoromam waaye noonu la daa war a xoromu dëgg yàlla xam nga al insanul kaamil dafa jóg ngir bëgg a doon xalifatullahi fi ardi yi léegi nag taqiqul manaat ñu ne ko fuqaha yi waxee
mooy dafa war a dund maanaam léegi falsafatul xilaafa gi dëgg moo tax kon maanaam moom léegi insaanul kamil bi li nga xamante ne moom la bëggoon loola mooy ak tawhidul irfani tawhidul irfani da koy may possibilité pour mu mën a dund li mu bëggoon loola nag mooy adduna ak alaxira da koy def benn mu nekk lenn nga xam ne adduna maanaam léegi mattiye la war waaye la jëm alaxira adduna bi nag du nekkul ne mooy sa xaaya maanaam du ne mooy sa yite dëgg-dëgg nga xam ne yow léegi muñ ko ak malakoot da nga koy def benn waaye ci fii maqaamil aljiwaar jiwaar lan la aljiwaariya Sëñ Tuubaa waxtaanee na jiwaariya taxaddasa anha ka itaarin irsaaniyin psychologiyin jadid fi saatil fikri fi islaami fan la ko waxee xanaa ca jawartullah bi kitaabihi ilaa doxali janta ñu bari dañ koy jàng waaye jumbul mel ne daa mel ne man ni ma ko jànge wute naa ak ñoom ni ñu koy xoole ñoom man sax barkeelu sax baax na barkeelu jàng barkeelu ak boo ko jàngee soo ko mokkalee kenn la ci bari loolu lépp baax na waaye nag dund ko maanaam Sëñ Tuubaa bi mu nekkee njëriñ ca jëm ci la am maqaamul jiwaariya nee na foofa jaawara ñu jëmilu ama jëm satin muy lan 1343 ci la Sëñ Tuubaa am maqaamul jiwaariya loolu kon bu mu ko defaa de waaye sëñ bi rek ne la nag jiwaariya mooy lan mu ne jawatu bi bil furqaani ni rabbi mooy malaktu nafsiya wa sax tullayin axasu min dunya wa saadi lil jaan wan xaada lil hawa wala safadiran waaye léegi ci lu mu bëgg wax moom sëñ bi daa bëgg a wax ni kon am na ñeenti jikko yoo xam ne ku ko am da nga doon jaarul lay ñu ne ko yan la mu ne da ngay moom sa bopp ñaareel ba da ngay dàq seytaane ci sa ëtt ñetteel ba da ngay jël adduna li ci lew mu nekk sa yóbbal jëmm ji yaram muy alxekalu jësadaan yi man koo yóbbaloo ngir sabdan li ba bisraya si Sëñ Tuubaa daa waxoon mag ñi ni leen Cheikh Abdou Khadir Jilaani day seytaane daana ko njoos di daw ñu ne ko lu ko war mu ne ndax Cheikh Abdou Khadir Jilaani daa bàyyoon adduna yëpp man nag ma ne axasu min duniyaaw zaadi lil jinaan kooku falsafa la bu am solo maanaam adduna soo ko bàyyee benn jàmbaar ku mën a wax xakim nee na ma adduna day ñaari ñi ki dëgg adduna ak ki nga xam ne dafa bëgg adduna dañoo war a daje ci digg yoon wi nee na ki kenn nu adduna yenn ko ki nga xam ne bëggu ko seet ci adduna ji moom lu mu ci soxla ndax mu ne su ko si bàyyee kat ba ca kanam su bëggee génn adduna doon tey ci mun mi maanaam ba mbubu ma xotti ko fu mu jaar ñu xam ne kat adduna la doon jëflanteel kon adduna moom kon si tubaab man kat damay seet li ci baax ma def ko mattiya kooku si bi dégg na de lu am solo la mu ne waaw léegi ñeent yooyu jikko yooyu soo ko amee luy am mu ne xanaa safaul qalbi mu mooy am sa xol sell la duutoo am problème sa diggante yàlla sa diggante adduna ak nag muayanatul quyub ngay gis nag secret yi loolu nag baax na taxalu si min su tay alxuyub yi bokk na ci bëgg alal bëgg adduna xam nga bu ñu xoolee ci manhajul muqaayasa danañ gis ay sunayat ay dualisme yu rafet day wax ne la alfurqaanu arrabbu kooku am muhadara la an nafsu allahin addunia alhawa ma ne kon bu ñu xoolee ci noonu danañ gis ni kat kenn mënta àgg ci yàlla lu may ci alquran naqrawu attahaquqa laa yettimu illa bil quran tafailan li muqararatihi fi jawanihi nafsi albasariya li yandaxira cheytan wa tuqasu dunya matiyatan lil axira wafqa muqararati alquran wa tawjihati dynamikiya loolu dalay wax ni kat yow de kenn mënta àgg ci yàlla lu may ci alquran bakkan bi it boo ko bëggee not da nga koy wutal yóbbal te mooy li nga xam ne moo lew moo dagal kon si tubaab kon léegi jaarulay ji kon
jëm tuddoon jëm si sin Sëñ Tuubaa wan nañu nun nuñ ko war a mën a amee xam nga ne woon na axastu min duniyaahu saadi lil jinaan xam nga adduna Sëñ Tuubaa daane adduna day léppam bonut léppam baaxut kon danaa ci jël li ci baax ñu ne ko soo ko jëlee noo koy def mu ne xanaa mu nekk matiya lil axira ñu ne ko waaw lu mu la jural mu ne kon sama bakkan bii kon sama bànneexu bakkan bi kon danaa ko not mbaam la moo xam ne soo ko joxee lim soxla soo ëppalut da nga ko mën a yor kon wan xaade lil hawa bakkan bi daal di ànd ak yow jënt bi daa sa tuusaam ne woon na kenn du gëm feeg li ma indi dëppoo ak sa bànneexu bakkan si tubaab ne nag pour loolu am da ngay jël ci adduna li ci leew mu ne lu ma la jural mooy sa xol dal loolu yaakaar naa lu mat a jàngat la ma ne waaw léegi tawhiidul irfaani yenn dimension la am abaadu tawhiid al irfaani am na yaakaar naa ñeent la rek tawhiidul uluhiyya am na ko rububiyya ubudiyya ak ubuda danañ ci taxaw tawhiidul uluhiyya mooy lan mooy tawhiidu muqawwimaati uluhiyya fi saatillahi taala wujudan wa adaman mooy ne kat lépp luy ak yàlla wu nga ne min ci yàlla dong lépp luy ak yàlla wu nga ne allahu dong moo ko jagoo loolu mooy tawhidul uluhiyya maanaam kon mooy da ngay dàq jeexit ne dara mën naa jeexital ci adduna dara mun cee jeexital lu ku may yàlla foofu nag kon soo defee loola lim lay jural mooy da lay jural alxurriya liberté xam nga jënt bi sallallahu salaam ne woon na afdalu kalimatin qultuha ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa allah kon boo xoolee wax ji da nga ci gis ne kat day dàq ba noppi day settee maanaam ku dul yàlla amu fi koo xam ne mën na laa forcer ci dara ma ne wal ibaratu tatadammanu salba wal istisna fi l bu'di salbi nanfi kulla ilahin aw taaqutin yuzhiru aljabarutiya amama al aqli albasari wa dalika dar'an li tasyif al wahyi al jam'i lil umma fi l bu'di al istisnai najidu iqraran li mabda'i al uluhiyya walakin mahsuran fi zati llahi taala al muqaddasa nafyan lil adamiyya an saahil fikr maanaam Sëñ Tuubaa dafa laa bëgg a wax ne kat kon kat léegi nag laa ilaha illallah ji moom ba la joxee liberté nag mooy ne yàlla dong moo fi nekk keneen mënu laa forcer ci dara dimension ñaareel bi mooy tawhidu rububiyya moom mooy lan mooy ifraadu maqaalidu sulta al mafhuma an kalimati rabbi fi janabil wahid al ahad al maabudi bi haqqin subhanahu wa taala al manuutu bi kulli nuuti al azamati wal jalal wal kamal wa dalika an tariqi tadayuni bi diin al islam bi diin sahih wal mutawatir ilayna jiilan an jiil wal maqbulu inda al ummati bil ijma wal mawsumu bil islam tawhid rububiyya mooy lépp bépp autorité bépp pouvoir nga ne kat al rabb moo ko moom moo ko jagoo kon bu la leneen digalee lu wuuteeg li la al rabbu digal da ngay lànk lu am solo la bari na ci nun daanaka dañuy jaamu ay xërëm ndax léegi yàlla dafa dikkoon pour libérer ñi waaye ñun dañoo lànk wut ay xërëm yu bari jël ko ci suñ kanam xërëm yi ñoo ñuy conditionné te loolu kon islam dafa ñëw noonu pour libérer ñi loolu lu am solo la ma ne kon ci bord bi dimension bi danañ ci fekk ne kat réalité yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon wax ca uluhiyya ja dañ koy fekk fii mu teew ñu war koo dund léegi xam nga tawhidul uluhiyya ak rububiyya bu ñu àndee loolu bii mooy làmmiñ bii mooy xol bi waaye nag pour nag jumb ji nag jëfe ko nag mooy tawhidu al ubudiyya mooy lan mooy tawhidul ibada al mutlaqa fi jamii askaliha al zahira wal xafiya min amali al qulubi wa amali al jawarihi lillahi al wahid al qahar بالتمرغ في محراب الواحدية محقا لجهاز الشرك
wal ishraak fi dunya al i'tiqaadi wa suluk li mu wax mooy tawxiidul ibaada duudoo jaamu dara lu may yàlla lépp phénomène buy firi jaamu rek doo ko jox ku dul yàlla nga xam ne da ngay gëm ne toroxlu ci yàlla moo lay jox tedd nga waaye toroxlu ci ku dul yàlla nag lam lay jural mooy toroxtaange borom ci saal bu rafet dafa ay mokat yu jëkk boo solee ay dàll yoo xam ne da nga koo sol te mu mën naa ay bot la bu tequl dara mën nga koo awee ca kaw mokat yi waaye der bu ñaaw buñ ko tegee ca mihrab ba fi ñu faa teg dàll ya lu ko waral yàlla ngay toroxlu waaye doo toroxlu ci borom maanaam léegi pale ba lu am solo la kon ma ne kon ci itar bi fii aji gëm ji dafay benn ak boppam nga xam ne dara yilifatu ko Sëñ Tuubaa nag moom nii la gëm woon fàtte ngeen ca askamara ba teedane ba askamara naa ko dano jow day ma jàppee ko dongaam sëñ bi ne ko zanna gayrallahi yughni aw yadur fa daaka fi dayni du kaddin wa dur ku jàpp ne ku yàlla mën naa jëriñ kooku day xaal sat naa sonn Sëñ Tuubaa loolu suñ bi daan dëgg la sëñ bi loolu am na solo de ad-durru wa nafru min ar-rahmani laysa min al-bidani wa sudani lu am solo la ñu ëpp ci ñun dañu yaakaar ne njëriñ ak lor mi ngi ci diw sàngam te niwu ci wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bismillah dara mënta jëriñ mënta lor lu may yàlla ne ko jëriñal mbaa lool xam nga alxuraan ne woon na wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin waaye nag nun nag ñu ngi ci maxaana dëgg lu ko waral dañoo gëmut bu ñu gëmoon yàlla dëgg la soxna sa waxoon maanaam léegi imaamul Junayd di ñëw ci kaaba gi di ko wër seen soxna ne ko Junayd di yéen day seen xol ya wow bu seen xol yi wowutoon kon du ngeen wër kon doj yi waaye borom niir bi ngeen di wër oh jigéen te Junayd di moom lay waxal in kuntum mu'minin dëgg yàlla ñu gëmu de am na sax lu ñu gëm mooy adduna ji moom leer nañ képp ci noonu mi ngi wut adduna bëgg koo am lool mu jaral ko lu ne waaye moo tax it nag bu xoolee xol bi du gis dara te moo ne kat bu yàlla dogaloon mu gëm dëgg bu dee xol bi dara ko sax mën a gis nga xam ne xujub yi day deñ temps ak espace ko ñu duudu si dund loolu lu ma nekkal de bàyyi xaadi sëy nee na si fa da koo jox billet Makka mu dem Makka ba ñëw joxale woon ko nag dugub ne ko boo demee nga sotti ma ko ci xëti Makka yi Madina nee na ma ñëw bëgg ko nekk si fa ne ma mëtu ko ba ngay sotti dugub ji xët yi togoon ci sa kaw tànk yi sax maa ngi woon jàkkaarloo ak moom xam nga loolu kon moom amu ko espace ak temps waaye kooku nag dafa dëddoon adduna ndax mu'min la moom bi ci topp mooy tawhidul ubuda xam nga am na ubudiyya am na nag ubudatu am na gore yi ñi nga xam ne dañ ko bëgg bind nañ ko bind al ubudatu am na moo gën a kawe al ubudiyya ubudatu mooy lan ifraadu tawajjuhi arruhani fi qaalabi ayni aljamci fi maqaami alfarqi yatasaawa fiihi alxaadir walmaadi walmustaqbal fi mansuumati aljiwaar sa yitt jëpp da nga koy jëmale ci almansarul ala jëmale ko ci yàlla kuréel bu yàlla ba ci ngay déglu ñooña suñ tuwaa mas naa wax benn doomi soxna ne ko da nga bëgg mu jébbalu koo xam ne ko man day kuréel ba de buñ dee déey may dégg seen dee la si sëñ bi ne ko te ngaa ñëw ma boole la ca maanaam bokk ci ñay wax ah suba de am na luy xew oh gars yi mbër liñ xam ne day maanaam léegi ñoom ñooy conseil privé ba nga xam ne bu yàlla dee nara dogal dara ñoom lay waxal ne leen kat lii de moom la bëgg a dogal gars yi ñaan njëkk ba xam conseil privé oh lu am solo la
fi ñu toll jàngkat yi koo ne woon loola am na mu ne la amut kenn xamu ko di kenn xamu ko maanaam xamuñu ne sax nekkate diwaan am na diwaan am na conseil privé la bu am ah gars yi dañuy teew nangam ñaala koo fa gis nag mu sol mel ni mbubb saa bu conseil bi taxawee xamal ne kooko am ñëw la na ñëw yi ñoom seen col ga du soppi ko waaw yu bari di ay nga xam ne gars yi ñoom dañuy teew foofa te kat dara du ko may kat lu may allazina amanu wa kaanu yattaqun loolu dong la de ku bëgg a xam dara da ngay bàyyi mooy ma ne kon fii nag ci tawhid du bu rek ci la ñu àgg ci xaayatul ixlaas te mooy jëf yi te mooy ruhaniyatul amal fi nasril xidma nga xam ne léegi sa lépp da nga koy def mu yàlla dong borom irwaa nee na suñ tuwaa li mu woote mooy day defar nit ki ba nga xam ne ay yëngutoom ak ku dalam lépp day nekk fillahi wa billahi wa lillah loolu rek la waaye nun nag dañu jàng ba ne ar waaye dara waaja Seydina Omar daa am ko mu ñaanal Fatiha tifli ko waaja wér am ko digg nag daal di jël Fatiha moom benn waaye daa wér di mu jàng Fatiha tifli ak góor ne ko déet Fatiha Omar Dia waaw loolu rek la rek la xam nga Fatiha am góor Njaay moom mën naa bañ a faj dara waaye Fatiha nag jiw sàngam nag waaw koy léegi ñu dikk ci rek binyatul mansuuma wa insiyaahu dilaala xam naa nag waxtaan wi xaw naa xorom dama bëggoon mu gën a xam-xame daal ci jàngkat yi tuuti rek waaw ok xam naa waaw su may def maanaam nangam su ma koy tënkaat danaa ko waxee neen waaye kon ma ne li kulli maslakin min hadihi al masalik allati tamma ibrasuha ka abaadin li tawhid al irfani lahu tajaliyat samadaniya taluuxu wa tastaw fi samai ruux wa sarair wa yumkinu binaau namusajin irshadin lahu kattaali maanaam am na ay masalik am na ay yoon yoo xam ne tawhid irfani boobu am na ay fenkat ay leer yoo xam ne dana ci fenkat misal maslaku alif tawhidul uluhiyya bokk na ci lay fenkat ci moom Sëñ Tuubaa nee na mooy ru'yatuka Allah tabaraka wa taala fi kulli shay'in ma mooy da ngay mujj lépp looy xool gis ca tampon yàlla bi xam ne yàlla ko bind lu am solo la tey maa ngi ci suba teel ma xool ab gunóor di ko xool di ko setantal gunóor bi di dox fu mu dem mel ne daa amul bunt mu dëppaat ma yërëm ko lool maanaam yërëm ko jàqaat ndax ki man lii ci mën a def gunóor bi muy sonn coonam bii te gunóor bi amul bakkaar man mi am bakkaar man nag la ci gën a xorom moom mooy man ma toog ci man ab siis man kawe lool gunóor bi moom di dox fi suuf moom waaye ndaw teraange di ëpp na de teraange di ëpp na lool sax lool da ngay xool nga toog ci ab lal ba baax na nga teg ca ab darab tegaat ca ab darab teg ca ngegenaay daay bi nag sonu waaye ndaw teraange di ëpp na lu mat a bàyyi xel la lu mat a raw la maanaam kon soo gisee yàlla ca loola da nga tiit man tey gunóor bi dama ko xool ba tiit mujj ma bëgg maa ëpp doole ma far tegéen na xam ne yàlla rek yàlla ndax kooku daal dama ko yow gunóor bi ni mu ko sonalee ba noppi te man maa ngi nii man mu diggee ma ne ma defal te man defuma oh loolu si mën na bàyyi xel de la ilaha illallah te gunóor bi dama daa wax gaa yi ne leen aw sel de ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak sel wi xattul ubudiyya ñoo ci bokk tolloo kenn ëppalewu ci sa morom wante bi taxawee fii sel wi taxaw fii ñoo ci tolloo képp yonent bi ëppaliwu ko dara ci ubudiyya gi sel wi ëppaliwu ko ci dara ñu tolloo képp rek oh la ilaha illallah kooku ñu di mbëral de ki nga xam ne yonent bi baax moo ko sel wee tolloo maanaam
ki nga xamante ne moo jël fel woowee di ko liggéeyloo ab liggéey ba noppi nag jël nit ki moom liggéeyloo ko ab liggéey waaye teral ko nag teraanga nag joo xamante ne ëpp na jëm teral nag ci fel wi man kon man dama ne xéwal gi de ëpp na de gaay ëpp na de moo tax tey man gunóor bi tey damaa jaaxal gunóor bi dama ko yërëm ba mujj faro yërëm sama bopp jàqaat sañ-sañu kii moom gunóor bi moom ma sañ-sañ bi dafa ëpp lu mat a bàyyi xel loolu mooy kon loo gis ca yàlla loola nag moom la ma ngi tuddee al wusulu loo gis ca yàlla masilak baa mooy tawhidu rububiyya boo ko def ci ay tëjëliyaatam adamu ruyatika gayrihi tabaraka wa taala bi basiratika mooy nag doo gis dara lu may yàlla loolu la jànkat tubaab bi naan wahdatul wujud jum nañ déedéet wahdatul shuhud la da ngaa dem ba yàlla fenkat ci yow ba ëpp nga xamante ne gisatoo sa bopp gisatoo leneen yàlla dong ngay gis loola mooy alwisaal ci làkk mag ñi lu am solo la loolu di ci àgg baax na de ñàkk ci àgg mu wóorul ñàkk ci àgg wóorul de nga xam ne yow saa boo xoolee nag ba xam ne yow àggu ca ba moo nga jëm ca àgg ndax baax na de xam ne kat bañ a gisati dara lu may yàlla Sëñ Tuubaa dafa wax ne lam ara xayrahu wala arahu fi shay'in xadaa wana wala ne man gisuma baat loolu kiiraay la mu ne man lam ara xayrahu wala arahu fi shay'in lu ko waral lam ara ji mooy alwisaal fi shay'in ji mooy alwusul wal kullu minha qad bada laha samar fa kullu man lahu janaan naala watar fa samaru tahlili tawxid doon sama lil aarifina qaalahu man alima li anna tawxida sawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslimin maanaam tawxidul irfani bi moom te mooy tawxidul uluhi bi loola moom maanaam dalay jox tawxid bu kawee ndax tawxid kaani moom ñëpp ko am kooku moom amul solo mu ne samaru takbirin wa hamdin qad jala taazimuhu wa shukruhu jal la ala kooku mooy lan mooy tawhidu rububiyya waxoo rajaa'i wa tahabbubi fi na kulla muhsinin mahbubu bu joju nee na loola mooy al ubudiyya amalati nag yura simaaral xawqala inda jami simaaral hasbala tawakkulun alayhi ma tafwidi ilayhi wa siqatu qusxaridi loola mooy kon tawhidu allan al ubuda yaakaar naa waxtaan wi xaw naa xoramu waaye danaa dikkaat ni ko sëñ bi waxe maanaam li may dikkaate mooy li ma doon bëgg a waxtaane lu mu tawhidu irfani laa doon waxtaane mooy sëñ Tuubaa dafa jàppe ne kat tawhid maanaam ci mag ñi mooy tasawuf tawhidu kalaam yi moom nee na ñëpp ko xam yàlla am na ñu ne am na kay boo amutoon kon addu biram yooyu moom du waxi dara waaye tawhid bi ñu soxla dëgg mooy tawhidu suluki sëñ Tuubaa ne nag ne kon nag tawhid boobu nag moom maanaam lil xusuusi la ñenn nag ñoo ko yor tawhid boobu lim lay njëriñ mooy la sëñ Tuubaa waxoon mag ña su leen masaa di toppal seen alluwa yi ñu naan ko naan li lay baax na loolu waaye maanaam fexe woon nag ba bu pay ba dee déyante ci ngay dégg seen day la loolu moom solo Sëñ Tuubaa ak it mën a xool lawhul mahfuus yaakaar naa tawhiidul irfaani bi bu ndikkee ca tawhiidul al ubudiyya dana la jox ne kat laa ilaha illa laa ji lim lay jox mooy nga bañ a jaamu ku dul yàlla sëriñ bi ngay sukk jébbalu sëriñ bi nit la ab jaam la doo ko jaamu de wasiila dong la oto bi su la yóbboo ba ca kër ga da nga koy sànni xanaa wala waaye doo ko yóbbu ci biir néeg ba nag loo koy doyee sëriñ bi ba yóbboo ba ca xadra ba tàggoo ngeen kay xanaa kay nag kulle dafay des nag
loolu mooy sama boo gi nga xam ne yàlla dong nga jëm sama boo da gi mooy nag nga dund kuréelu lu yàlla bu màgg ba nga dund seen dundin wa nga xam ne ba yàlla naan jullikat aka diis wa innaha la kabira waaye ma ne illa ala al xaashiin julli gi diisul kay ci ñi nga xam ne ñoom dañ may fuglu di ma ragal ñooñu kon mooy al-ubud ñooy am xalaawatul iman loola soo xasee am nag xalaawatul iman da nga dem léegi ba xam njëriñul julli njëriñul woor am na sama benn waay xakim bu mag daa wax ne ponkal mu toll ne yàlla bu la digalee soo ko defut dey da nga gis ci sa bopp lu la naqari loolu dul man dara xam nga loolu mooy ne ki nga xam ne yàlla da ko digal ni ko julli mu lànk kooko daa xamut ne yàlla da koy pigir ak pigir yàlla daa gis ci moom benn turu mu ne ko kaay ma fattal la ko ci waa ji rek nag yaakaar ne yàlla am masala boo xam ne bu la ko fattalee da lay laaj ak pay mooy la man soxuma dara bu la neexee sax mën ngaa bàyyi ngelaw li di fi aw yaa xam léegi nag ki nekk ci al-ubud moom day xam ne yàlla bi mu koy julliloo da koy pigir ngir mu wér koor gi ju génne pigir la boo xam ne ban pigir la taqwa laa nakom tattaxun déggu la moo tax am na benn daanukat sëñ Aliou Bougaye dawul moom julli ñu laaj ko mu ne yàlla dane taxawal leen julli ngir fàttaliku ma man yàlla duma ko fàtte kooku dimension la de julli moom ngir fàttaliku yàlla dong la photo yi Macky Sall yi foo ko de gis Macky Sall daa bëgg nit ñu xam ne mi ngi fi rek loolu dong la de képp la boo demee ci bureau police ba fa ne fekk fa photo Macky Sall kon ma xam ne Macky Sall mi ngi fi ndax bu dul kon da koy fàtte kon nag boo dul fàtte kon yàlla kon jurul ngaan allahu akbar kon suufiyanke yooyu nga xam ne ñoom dañoo àgg ci la dëgg ñoom mën nañoo bañ a këppal waaye nag bàyyi xel ne kooku nga xam ne du ci këppal nag mën naa ma ngay jullee feneen ñoom suufiyanke yi dañ ne jëmmi suufiyanke yi mën naa nekk ñetti téeméeri jëmm ak juróom benn fukk ak nangam loolu ñi am tajriba suufiya xam nañ ci dara mën ngaa nekk Tuubaa gi nekk Makka loolu moom am na maanaam lu am la kon daal ci tënk kon li nga xam ne moom laa bëggoon a andi mooy sëñ Tuubaa li mu doon andi mooy tawhiid yoo xamante ne waa ji su ko dundee day mën a dégg waxi malaaka ya su ëlluwooje buñ ci dee dund muy dégg xit ja loolu nag lu ma nekk la mas naay tooñ waa musu bi may leen fii de bu ñu fi indi woon ab jaay sa naan ku mën a waat ne diwaan am na kenn du ko fi mën na waat waaye fépp la dama leen a yeb rek waaye fépp la nag fépp la kon daal kon yow li ma jublu dëgg mooy daal ñun ñëpp ñu war a dem dundiwaat tasawuf waaw ñun ñëpp jàng nañ téere yi naan ko amul njëriñ de man gisuma njëriñ wax yàlla njëriñ li ma gis mooy ñu dund tasawuf bay xam bu yàlla nee nangam am na ku wax ne benn suufiyanke dane wasa nudiye li saati minima jumaati fasxaw ila zikrillah mu ne noonu bu ñu xoolee waaw ga dañuy jàkkalu jëmm yi yàlla di wax yàlla naan góor a njaay yow góor a gumbala yow mii demal julli ji day wax kooku mën naa gis de fasxaw dañuy xool waaw gis lépp noonu bu ñu xoolee duñ gis dara waaw fasxaw kooku mën naa gis de xoolal benn naar ci njëriñ sëñ ma Lamin Jóob la gane si di jàng sóoratul kahfi ba ci yàgg mu ne gay yi ne dégg ba ci yàgg mu ne si sëñ ma Lamin am na loo xam ne daana ko wax waaye nag bala nga ko nettali na nga bàyyi ma jóge si ne ko dañ maa wan yow ma ala sud bi rabbikum sëñ Tuubaa nekk ñu ne ci xadra ba sëñ Tuubaa wax ne koo xam ne ana kan mooy mën a ñëw laajal ma ci xadra bi ay xéwal yoo xam ne dana matale sama mbooloo mi ndax sama mbooloo mi dañoo bari lool nee na yàlla dëgëral ma dem ci xadra ba wax la mu wax nee na ñu koy xëpp mu naan doy na ñuy xëpp ba muy ñetti yoon nee na sëñ bi nag ne ko su bu demee adduna maa la yor ab neexal
kooku nit la ak nit la di benn naar ca njaareem sëñ Tuubaa di ko rëdduloo jekkam ji doxal ko noonu di ko daat sëñ bi Lamin nee na maa ngi rax loolu naan ay waay te ko wax ne ko xawma ko nee na ma gis naa bi rek daal di mu waxu dem rëdd nee na bi noppee ma laaj ko ne ko yow sëñ bi li rëddloo jàkka ji ju tax nga ñëw ko rëdd mu ne ko man daal bi yoo doxee ba sëñ bi wax dañ maa wuril kii la ma jàkkaloo Kaaba ga gars yi lu te kat maanaam loolu fi tollu lu mën a nekk la maanaam lu mën a nekk la lool sax lool maanaam lu yomb sax la yoon nga xam ne fi toll nii lu mën a nekk daal la yomb lool sax lool ëpp na sax yomb daanaka ëpp na yomb daal dëgg yàlla waaw moom daal wax dëgg yàlla nag waaye ku ko bëgg am ko nag yàlla nañ ko yàlla bëgg loo te mañu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kawe na lool ndax waaye itam yaakaar naa ne kii na fi ay tomb yu am solo yoo xam ne yaakaar naa nit ñëpp déggandoon nañ ko li mu doon wax muy at tawxid al irfani sama classe gi moom duñ ci mën a sori lool kawe na ci ñun waaye moom ni mu koy jàmpale rek man xam naa ne bokk naa ci ñu koy laaj nan lañu def ba am ko ndax ni mu ko yombale daal ak li nga xamee ne daanaka ñi ko am fi mu ne nii daanaka amut ko am yaakaar naa ne sëñ bi bu noppee nañ la laaj nan lañu def ba am ko bu defee waxtaan am na solo lool waaye kawe na kawe goo xam ne nii waaye itam jariñ nañu njariñ loo xam ne man li ma ci jàngataale mooy war nañoo jàngataat jàngiwaat mbindi Sëriñ Tuuba bañ ko yeme rek ci buñ waxee rek daal di jël ab bayit wala ab xasida daal di tari daal di wax rek daal di kii waaye firi yaakaar naa ne waxi sëriñ bi weesu na lool niñ koy firee ndax tey ji jël na fi ay bayit firee ko noo xam ne nii man jàngalaat na ma lu bare bokk na ci bi mu wax wa bihi nu jaddidu ay njuumte yu bare bare yoo xam ne nii te léeg-léeg dana mel noo xam di waxal sëñ bi lu mu waxut ndax firi dafa doy waar waxi nit waxi mag mu toll ni sëñ bi nga waxal ko lu mu waxut bokk na ci ñàkk xam ndax boo ñëwee wa bihi nu jaddidu nga ne yeesal diine yàlla na doon ñàkk xam rek xëy na suñ borom baal la ko waaye am na ci lu muy demee mu doy waar kon jàpp naa ne jaraat na joxaat cër mbind sëriñ bi xam ne mbind yi léeg-léeg simple loolu niñ koy simple la surtout téere bi mu doon mën nañu wax ne ard daanaka rek wala boog doon ci ard dara muy Masaalikul Jinaan nga xam ne daanaka gone yëpp ku jàng tuuti rek ñu jàngaloo la Masaalikul Jinaan te fekk na mag ñee ko war na jàng mag ñi nga xam ne jàng nañ ba jeexal mag ñi nga xam ne tey ji dañu dugg ngir jaamu yàlla mag ñi nga xam ne tey ji ñoo ko war na jàng bu defee buñ ko jàngee ñu fas yéene koo jëfee ngir tawxid aqsaamu tawxid yëpp ñu ci wax mu mën a dem ndax yaakaar naa benn bi rek buñ jëkkoon tawxidul uluhiyya te man ni ma ko gisee day mel ni am nañ rapport lool ndax boo def rek moo la yóbbu ca beneen ndax balaa ngaa àgg ci ubuda jàpp naan da nga jaar ci xam ne suñ borom rek mooy jeexital te it suñ borom dafa am nit ki loo ko bëgg suñ borom dafa am ay xasaayisam am ay jagleelam yoo xam ne moom rek a ko jagoo loo bëgg nit ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu roy Sëriñ Tuubaa ci loolu man damay liir ay mbindam waaye du ma ci gis lenn luy niroog shirk waaw li nga xam ne ñu xam suñ borom li nga xam ne da koy maye ak li nga xam ne ay xasaayisam loolu lu mat a xam ne la ci suñ borom xam suñ borom ñu ngi koy wax nga xam ne boo ne xam suñ borom am na ñoo xam ne ni seen xam-xam fa mu toll day jàpp ne lu mënta nekk la fekk li mu ko doon waxee al kalimatu tuulatu jawfa bu defee buñ ne wusool nga am na noo koy dégg waaye buñ ne ko leeralee da ngay dem ci ña ko xam ñu leeral la ko bu fekkee da nga xam waaye bu ne wusool rek àgg ci yàlla rek nga dégg baat bi rek daanaka wusool mënoo caa xam dara parce que du sa domaine te it góorgóorlu wu ci daanaka yow mu amoon ci sax shahada ibtidaay bu fekkoon dañ ko dat ba noppi bëgg caa wax te muy loo xam ne daanaka am nañ ci am doctorat bu defee loolu xam-xam dañ koy fonk góorgóorlu baax balaa ngaa naq wala ngay teggi da ngaa war a góorgóorlu la nit ka daj nga góorgóorlu ba xam nga soog a mën a naq kon ak mooy indi bokk na ci li am solo li mu wax muy jur xurriya bu koy wax yaakaar naa ni ma ko dégg xam naa bu noppee lu mu ci juum mu dimbali ma
liberté dëgg-dëgg ndax xam ne suñ borom rek la moom loolu yaakaar naa ab daraja la boo xam ne nii ndax sëñ bi wax ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaan foofu benn la rek ci min xasaaillahi subhanahu wa taala boobu tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut ne addurru wa nafu min arrahman gis ngeen kon dafa am lu ñu tudd xasaa'isuhu subhanahu wa taala mu jar a bàyyi xol loolu beneen ba itam ci alquranul karim léeg-léeg ñuy wax la wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin kon boo gisee ne yow yaa ngi dund ak doyadi yaa ngi kon est-ce que yow mu'min nga bu defee itam baati ñu koy bàyyi xel léegi dañuy wax ne innamal mu'minuuna ixwatun jullit ñi ay mbokk lañ du jullit ñi innamal mu'minuuna la wax bu defee baati yu yëpp wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ba tey gis ngeen wa kaana haqqan alaynaa nasrul nit ku doon ay mu'minuun dëgg suñu borom da leen jàppal loolu lépp ay jàngataat la yoo xam ne sëñ bi toujours ni mu ko baaxoo defee ubbi laat nañ daanaka ay bunti gëstu ay buntu gëstu ci sëriñ bi ay buntu gëstu ci mbindi sëriñ Tuubaa ñu xam ne ay waxam léeg-léeg xóot na xóotaay boo te it moom daa bàyyi xel ñëpp am na ci mbind yoo xam ne ñëpp ko mën a jariñu waaye am na ci mbind yoo xam tam faaw nga gëstu ci faaw nga dund faaw nga naa nga mën caa xam dara boo ci xamul dara bu ca wax bu defee loolu yaakaar naa ne sëñ Birane loolu rek laa ci bëggoon a wax xëy na mënu ma cee wax lu sori ndax daanaka dars lañ doon jël man noonu laa ko jàppe soññaat ma itam jàpp naa ne ci jéem a gëstu ji ak xoolaat mbind Sëriñ Tuubaa xam ne du mbind moo xam ne da ngay ñëw rek di firi wax say wax ba mu àgg rek nga ñëw andi ab kii gën naa sori loolu foofu beneen bi may tëjee ñu baal wajaaw da ban maskana taallum na nga koy faral def wa mawdi al fikrat taallum ñu ngi koy def waaye fikra defuñu ko wa tafahumi defuñu ko ba noppi nag bëgg a wax ci mbiri sëñ ndax wa mawdi al fikrati tafakkur dafa am solo te tafakkur doon ruknu bu mag a mag a mag ci lislaam waaw wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan xam ngeen ne tafakkur dana la àgg ba nga xam ne booy wax day mel yaa ngi jàkkaarloog sa borom an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu yaakaar tafakkur a koy def li mu doon wax ci bunóor bi loolu la day aadam daa bokk ci jaamu yàlla tafakkur beneen ba ci tawxid beneen bi nga xam ne mutakallimun am na ku doon wax ne daanaka tawxid bi nga xam ne suñu borom santuñu daanaka ñu waxte lu bari ñu bind ci ay kutub kasira di ci wax di coow te lim ñu sant defuñu ko afala yanzuruna ila al ibli kayfa xuliqat kenn du ci xalaat te santaane la bépp ndigal bu suñ borom joxe ci alxuraan dañoo sant ñu gëstu ca jëm caa xool lu tax duñ xalaat lu tax buñ gisee dara duñ ci gi léegi yooyu yëpp ay aayaat suñu borom yooyu yëpp duñ ci tafakkur ba noppi bëgg caa wax kon yaakaar naa ne ubbiwaat na bunt yu bare ba tafakkur daal dafa bokk ci mbir mi ñu xam ne ci diine la bokk di xalaat ci mbindeef suñu borom yi subhanahu wa taala dana tax nga àgg fenn foo ko mën a xam beneen bi ixlaas dëgg-dëgg yombut am ñu ngi koy wax rek di ko wax waaye dëgg-dëgg dund ixlaas dund ak iman dund ak taqwa yombut te daanaka yaakaar naa ci loolu lay wax waaye nag manaahi ji moo bokkut ak ni ñu ko jaareel Sëñ Tuubaa jàpp naa lim ñu andil jar naa gëstu jiwaat liñ doon wax démb ci ñu rabtu ko tey sëñ seexu naa taxadiyaat yi nga xam ne yoon wi am na ko mooy fahmu kan mooy sëñ bi ak bu ñu wax fahmu sëñ bi mag mooy li mu fi bind bàyyi bi ndax moom lañ fi def bu defee ñu fahmuwaat ko ngir mën a tatbiq ngir mën a àdd keneen balaa ñu ko àdd keneen loolu laa ci bëggoon a yokk Baye Birame xam naa nga ñu kii ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kon xam naa pour bañ a guddal gannaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi ñu ngi sant suñu ustaas al Faylasuf man damay wax ne toujours man boo waxtaanee ak moom rek day génne toujours ay gis-gis yu bees ci li may tuddee alfikrul muridi mas naa faa dem benn bis ma ak moom xëj na waxtaan ne ci lan mooy alfikrul muridi mais loolu rek laa ko mën a tuddee ndax muridi man ni ma ko gisee te waxtaanoon nañ ba jubóo ci yaakaar naa mën naa ne rek ay fikr la maanaam fikr la te vraiment am na ci gis-gis yu xóot a xóot ndax bu may sofee ci li Oustaz Assane Diouf doon wax rek ci mafahim yi muy tasxiix am na bu mu fàtte tudd bu ama am solo mooy saddul muridina googu muy wax nga xam ne ñu bare wa min makaa'idil laa'inil mujrim goog saddul muridina ni taallu ñu bari dañ koo taxsiis dañ koy firee noo xam ne xañ na vraiment gis-gis bi mu ci am tey ak leeral googu lu ci ama am solo la ndax ma loolu xawoon na maa jaaxal leneen la bu ko doonoon rek dana xaw a yéeme daal wala kullin
pour ñu bañ a tënk rek man comme da nga ne sëñ Tuubaa da doon wax ci ay concept ci la doon wax man sa biir wax am na ay mafahim yoo tudd wala yu ma ko tudde man yoo xam ne bëgg naa nga taxaw ci daal muy benn bi ci njëkk te mu am solo lool ci man muy alwaayul jam'i yi nga xam ne tasawuf gi nga doon wax ne buñ ko dundee lan la mën a servir waayul jam'i yi googu beneen bi ci tegee mooy dafa mel ni da ngaa xaw a minimiser maanaam nisaam bi ñuy jàng système bi xam ne daanaka mën nga ne amul solo lool wala boog jariñul la mu war a jariñ loolu it xañ na ci taarixu sëñ bi am na lu la ci dëgëral ngir sëñ Tuubaa ba mu ne gaa yi ku fi jàng indi woon man ngaa dem képp koo xam ne li ma tax a jóg moo la tax a jóg mën nga fiy des waaye damay laaj rek ndax loolu yaani ne bi darura lii dafay war a jógee wala lee mën naa remplacer jàng bii ñuy jàng ndax it comme sa wax ni ma ko déggee daanaka mel na ni daal lii war na fee mën a jógee wala bu fi jógewut ala kulli xaal lee war naa mën a taxaw ñaari taxawaay yépp moo tax loolu it bëgg nañu nga am ci loo ci wax. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi wa kafa wa salaatu wa salaamu ala rasulihi almustafa amma baad xam naa bu ma nuyoo ñëpp bu ma ko buñ ma ko mayee bu ma suñ borom jàppalee dana gàtt xam naa ni sama ustaas def na ni mu daan def xaw ma nag jàpp naa itam liñ la ñaanoon xaj na daje yi di bari waxtaanu tey moom jàppandi na lool mel na ni xàllal nga ñu ñeenti yoon yoo xam ne ci benn dëkk la jëm dëkk boobu muy at tawxidul irfani yoon wu njëkk wa nga xam ne dana ci yóbboo mooy tawxidul uluhiya yoonu ñaareel wi mooy tawxidul rububiya yoonu ñetteel wi mooy tawxidul ubudiya yoonu ñeenteel wi mooy tawxidul ubuda yooyu yëpp boo ko boolee moom la tawxidul irfani ëmb man commentaire bu gàtt bi ma ci bëgg a def rek xam nga tawxidul uluhiya wax nga mooy lépp loo gis nga gis ci sunu borom tawxidul rububiya mooy dootoo gisate dara lu dut sunu borom lu dut yàlla maanaam sa basira maanaam yàlla rek lay gis tudde ko wi maanaam mel na ni tawxidul uluhiya li muy meññi mooy alwusul tawxidul rububiya li muy meññi mooy alwisaal tawxidul ubudiya li muy meññi mooy al ahadiya tawxidul ubuda li muy meññi mooy xalaawatul iman alwaxidiya tayib en tout cas dafa am ñaar yoo wax ci biir bëggoon naa ñu taxaw ci muy ci bi ñuy wax ci tawxid rububiya muy wahdatul wujud ak wahdatul shuhud mel na ni sax jàngalekat yi français yi nga ko askanale mais mel na ni même yàlla yi foofu lañ dugg waaw foofu lañ dugg te bari na ci réew mi actualité la muy ci wahdatul wujud naan maa ngi gis yàlla lii yàlla la lee yàlla la leen lu bari daal yoo xam ni ñëpp xam nañ ñi koy wax ni mu baree ci réew mi ak fenn fu ne ci ay gox ci Sénégal ci wàllu tarbiya ak yu mel ñu ni dañuy tarbiya wala yu mel noonu ba ci sax dem na fu gën a kii ba ci rappeurs yeeg yu ci baree bari dégg naa leen ci biir léegi nga xam ne daanaka fawda sax mujj na ci am waaye lu ci mën di am mooy wahdatul wujud boobu xam nga dafa am ci gëstukat yi ñoo xam ni imma xasdan aw jahlan aw ta'ammudan nuñ ko mën a tuddee xam nga dañuy xaaj tawxidul kii bi irfani bi wala tasawuf ci ay madaris léegi nag madrasatu wahdatul wujud xaw ma erreur la xaw ma du erreur xañ na loolu mën nga ma cee gindi mooy dafa am ñu gëm ni ki ko jëmmal mooy Muhyiddin ibn al Arabi al Xaatimi at-Taa'i am beneen madrasa muy madrasatul xulul ñoom ñu jàpp ni ki ko jëmmal mooy al-Xallaaj al-Xuseyn ibnu Mansour soo jëlee am ñoo xamante ne bii ni beneen madrasa muy madrasa ñetteel bi muy madrasatu zuhd ki ko jëmmal di imam al-Ghazali ridwanullahi alayhim kon léegi nag xam nga
wahdatul wujud boobu indi na jafe-jafe xaw ma nag di xaj na di nga ci dellusiwaat pour wax ci Muhiddin ak yu mel noonu ak ñi koy askanale madrasa boobu am nañu gëm ne Ghazali bi mu ñëwee moom moo corrigé wahdatul wujud bi tudde ko wahdatu shuhud nga xam ne wahdatu shuhud bi li muy dëggal du kat loo gis yàlla la waaye loo gis da nga ciy gis yàlla maanaam day seede loo gis dafay seede yàlla c'est-à-dire alimul ghaybi wa shahada ji maanaam alamu shahada bi dafay du ci yemul rek ci aalam la boo xam ni loo fi xool gis ko loo fi làmb daj ko waaye bële na le aalam la boo xam ni du loo deesul xool di gis di làmb di daj lu ñuy yëgle wala leneen mais ala kulli xaalin maanaam aalam bi itam dafay seede amuk suñ borom li fi nekk lépp itam dafay seede existe suñ borom tabaraka wa taala mel na ni itam xaj na sax gaa ñuy jàngale tawxid di ay jël ay tegtal di wane ne adduna bi yooyu xaj na ci wahdat shuhud boobu ci lañ bëgg a jaar pour jàngal nit ki tawxid maa ngi jéggulu ndax dama bëggoon mu gàtt xaj na laaj bi nga laaj ci tàmbali bi wax ne tawxidul irfan yi ndax am na ñu ci bind xam naa jàpp ma ne am na téere bu dajale tawxidul irfan yi parce que xam nga mag ñi buñ dee bind dama jëlale sax ci irfan waaye ci lasraar rek dañu jam waaye lu mel ni xam naa ay muxtatafaat am na ci ndax lu mel ni silkul jawahir tibb na lu bari ci irfan indi ko muy diwaanu silkul jawahir am na xaj na yenn muxtatafaat xam nga ndax tawxidul irfan yi da cee bokk ci tàmbali bi dëggantaan mooy nit ki ci boppam peeg mbindeefi suñu borom yi bokk na ci mbindeef yooyu muy juróom-ñaari gox yi ñu wax moo xam juróom-ñaari asamaan yi la moo xam juróom-ñaari suuf yi ak li nekk ci seen diggante ci mbindeef ak xam nga ba ci sidratul muntaha ak maanaam daal li mu bëgg a wax mooy lenn lu nekk ñoom dañ koy bind pour ñu dajale ko loolu moo tax ab sëriñ faaw mu am dañuy cof tuuti rek day am ko ci cof benn tomb rek am fu mu ko dugal wala benn explication bu muy def waaye gëw ma ne am na téere bu ko boole waaye nag am na téere yu ci cof mel na ni nag lii ngay def boo ko bàyyiwut mën naa am dana ma sa daje insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu di siyaare mboolem ñi fi teew yëpp di si jiital si Moustapha mi nga xam ni yàgg na di teral jotaay yu mel nii di ko ànd ak nun ko ànd ak waa dayrat Ansaruddin al islami ci anshita saqafe yi ñuy amal ci at mu jot ci biir jamaa sayfiya bi ñaanal suñ boroom ni ñaan suñ boroom mu guddal sa fan te bàyyil ak sa xel te yokk ko nga gën cee jëriñ lislaam ak ndaw ñi mu mel ni tomb biñ doon waxtaan am na solo gis naa ni it am na lëkkaloo ak biñ doon waxtaanee démb day mel ne lépp rek day dellu ci yar xamle ak yar mais ak xàmmee tamit ndax sëñ bi moom dafa mel ni bi mu ñëwee rek li mu njëkk def mooy xam ba pare xàmmee lu ci nekk rek mu xam mooy lan xàmmee ak naar ci xam ci li nga xam ne mooy diine xàmmee itam lu ca nekk ci diine lan moo ci gën a yell daa di am yéene ak fësteef ak dogu nag ci dundu li mu xam loolu bu boobaa loolu mooy suluk ndax ni ko sëñ Moustapha junjee lu am solo la bu ñu bëgg naa xale yi bàyyi xel loolu ak mag ñi sax bàyyi xel ni bu ñuy wax ni léeg-léeg day xaw a mel ni waxu falsafa kese la fekk lu am solo la parce que nit ki ci base am maanaam ci muntalaqam mu ñor ba xam fi muy jóge ak fi muy jëm dafa am solo ci kuy jàng ndax dëgg la fii mu ne ñu bëri tey jàng nañ seen diine jàng nañ arkaanu islaamil xams jàng nañ ba am seen shahadaat yi ñu am waaye nag ndax bi ñu ko jàngee ba noppi nuru xaw nañoo nuru sëñ bi wala jéem nañ sax bàyyi xel ne war nañoo mel ni sëñ bi bàyyi wuñ ci xel yow kan mooy exemple terewu la yaa ngi jël ay modèle comme
comme ay mbër yoo xam ne bëgguma tudd sax seen tur toujours yaa ngi leen di mel ci col yaa ngi leen di seetaan yaa ngi bu ñuy kii yaa ngi yuuxu te mel ni kon yow daanaka ak li nga jàng lépp ñee lañ ñaañi ñàkk jàng lépp ñoom nga ñee mu ne Sëñ Tuubaa nag moom ñetti mbir yëkkati ñoroon na ko ci masiraam sulukiya ak yaram mooy génne feeñal yàlla ba mu fës ba nit ñi xemeñ ko bëgg ko feeñal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nit ñi bëgg ko xam ko naw ko mu nekk seen modèle de référence feeñal alxuraan ba nit ñi gën ko bëgg ci lépp gën ko fonk loolu moo waraloon ci biir alxuraan da ngay gis ku ko bind ñëw mu lay neexal mu téye ko ñaari loxoom fonk la neexal la jox la ay ñetti téeméer dërëm ti boo xam ne yow boo ko bindaloon sa bopp jox ko jaay ko feneen juróom-benn dërëm wala ñetti dërëm nga ci yaakaar loolu du rek ne kii mën nañu jàpp ni bëgg na alxuraan waaye dafa bëgg nit ñi gis ni alxuraan mooy li gën a am solo mooy li gën a am njariñ moom la nit ñi war a gën a yittewoo gën ko gis parce que ci jour yi mu ko doon defee contexte bi dafa mat a bàyyi xel nit ñi booba dañoo naw buur yi fi nekkoon buur yi caddo yi fi nekkoon ñooñu la ñu naw ragal leen tiital leen tubaab bi ñëw dellu ko ci ku gis ab tubaab bi moom sax waxal na ko boobu du yooyu yëpp dafa wane woon tax ku mu bëgg ñett yooyu mu teg ko ci kanamu nit ñi ba ñu gis xam ne lii mu rek moo am njariñ te ci la lor di mën a jàpp ko ci la njariñ di mën a jógee wan ko ginnaaw it ci la lor di mën a kii kon dund googu mu ko doon dund yar ci ay nit ba ñu nekk ay exemplaire est-ce que léegi ñun xalaat nañu naka lañ koy sax dunde waxuma la di ci yar keneen te bëkk démb rek Sëñ Murtala mi ngi fi jóge wane woon na ci exemple bu rafet ci suñu kanam kon foog ñu xoolaat ñu jëlaate tasawuf bañ ko jël téere yi naar yi nga xam ne rek dañ koy saboté wala xañ na nekkul seen mbir ndax suñ Tuubaa am na fu mu ko waxee ci wërd mu ne wa in ajasta an wurudil mawridi fala taxuk axi anhu min ahadi waaw bul gaa boobu mënta dem ci rootukaay ba it bul gàllankoor nit ñi bàyyi leen ñu dem root ñoom waaw donc lu baax la mu ngi tënku ci listiqaama mooy tënku rek ci yàlla kese ci li yàlla digle du ñu tàqale ko nag suluk moom mënul bàyyi sharia waaye dafa am ku baax ku ma doon waxal mu ne ma suluk nag sooy nelaw ba doyal moom bokkatu soo xamee ni mënoo lekk lu lew bokk moom nekk boo saalig moom booy lekk lu lewut bokk goo mënoo dugg mën nga nekk nag abid waaw abid waaye saalig moom foog gi moom nga bàyyi ko nelaw yu doy ak di lekk ba suur loolu moom ak lekk lu lewut loolu moom mënoo ko booleeg nekk saali kon yu am solo la yu ñuy waxtaane lii dama ko ci doon barkeeloo rek ñu xam ni tasawuf lu am solo la tey dàqoowul ak sunna contexte moo ko indi woon rek tur wi waaye parce que ci jamono yi nga xam deuxième siècle bi nga xamee ni nit ñi am nañu ay problème maanaam xéewal yu bari waaw ñu commencé topp àddina ji comme ni ko sëñ bi doon waxee léegi jël ci àddina lu ëpp li seen soxla ci la am ñenn ñoo xam ne dañu delluwaat gedd àdduna jëm si seen boroom wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sallam wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan bi am gu mu am solo xam naa ne waxtaan bi am na yu ma ci jot a teewlu yoo xam ne xëy na dinaa ci dikkaat te loolu lay tàmbalee mooy li nga wax ci wàllu tajdid ndax dañu naan yeesal diine rek waaye démb rek wax naa ci lu mel noonu
nee na atajdid yakunu fi lfikr al islah yakunu fi l asxaas wa aslihan ummata xayri mursali al ixyaau yakunu fi sha'air ad-din ahyaytu fihi ma amatahu lwara beneen bi ci def nga wax ko te mu am solo mooy ñu conceptualiser mbir yi ndax Sëñ Tuubaa suñu koy jàngat nañu ko jàngat ci ay bindam ak baat yi nu mu koy jëfandikoo mën naa ci joxe benn misaal am na ay abyaat yu nekk ci benn xasida bu ñuy tuddee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin sëñ bi dafa wax foofu mu ne faaraxtu jumlatan min almubaaxi liman kafaaniya dawi nubaaxi ashkuruhu wa xaada li abdaala kama kafaani alxarba waljidaala nga xam ne abdaala boobu am na ñoo xam ne dañuy koy firee maqaamam badal wala martaba badal comme ci maratib at tasawuf waaye xëy na lee foofu suñu xoolee li ko jiitu mooy daf ne faaraxtu jumlatan min al mubaaxi kon abdal boobu yenn yu dagan yi nga xam ne xëy na lee su ko nit ki toppee mën na koo jëmee ci xolam am ay ragg-ragg yooyu la sëñ bi ne bi ma ko bàyyee yàlla daf ma ko watteel ak yeneen te baat bi xëy na lee baatu badal rek comme niñ ko xam ne ci tasawuf noonu lañ koy faral di jëfandikoo waxtaan bi nag dafa xóot goo xam ne man bi nga koy waxtaanee sax ci biir wax dëgg yàlla am réer naa ndax dama xamutoon ndax tasawuf la ñu doon waxtaane wala tawxiid la ñu doon waxtaane ndax dafay mel ni ci li ñu xamoon ci ni ñuy waxtaanee tasawuf ak ni nga ñëwee tey dafa nekk loo xam ne wuute nañ bokkuñu ba tax na ma jàpp ne mbooloo mi ñu baree bari xëy na lee li nga doon wax néew na ñu dégg ko néew na ñu jariñu ci dëggantaan su ko defee nag xëy na lee man ngir gën a simplifier mbir mi rek mu gën a simple xëy na lee su may dugg ci waxtaan bi ci gàttal rek damay ñëw ci tàmbale ci al imaamul Xasaali ci moom nu mu dundee woon tasawuf kenn ku nekk xam ne ne al imaamul Xasaali awoon na ci ay kuréel yu baree bari ci al mutakallimuun ba ci la bindee woon iljaamul awaam an ilmil kalaam jaar ci li ñuy tuddee al falsafa ba ci la bindee woon tahaafutul falasifa jaar ci li ñuy tuddee al ilahiya al batiniya ak li ñuy tuddee al tabiiyuun ak li ñuy tuddee al mutasawifuun waaye bi mu ci jaaree ci yooyu yëpp ci al munqiz min ad dalal bi mu bind te docteur Abdul Halim Mahmoud di nekkoon Cheikhul Azhar ñëpp ñuy jànge Égypte xamoon nañ ko ci benn téere bu mu def tudde ko al munqiz min ad dalal qadiyatu tasawuf def ci benn taaliq imam Xasaali dafa wax ci biir mu ne summa inni lamma faragtu min al ulumi aqbaltu bi himmati ala tariqati suufiya wa alimtu anna tariqatahum innama tatimmu bi ilmin wa amal wa kana xaasilu ilmihim qat'a aqabati nafs wa قطع عقبات النفس وتنزه عن أخلاقها المذمومة وصفاتها الخبيثة حتى يتوصل بها إلى تخلية القلب عن غير الله وتحليته بذكر الله وكان العلم أيسر من العمل فابتدأت بتحصيل علمهم من مطالعة كتبهم مثل قوت القلوب لأبي طالب المكي وكتب الحارث المحاسبي والمتفرقات المأثورة عن الجنيد والشبلي وأبي يزيد البسطامي وغير ذلك من كلام مشايخهم حتى اطلعت على كنه مقاصدهم العلمية وحصلت ما يمكن أن يحصل من طريقهم بالتعلم والسماع بمو أكسي ci loolu ba jaar ci loolu résultat ba mu ci amee nii la demee daf ne alimtu yaqinan anna suufiyatahum salikuuna li tariqi llahi xaasa wa anna siratahum ahsanu siyar wa tariquhum aswabu turuq wa axlaaquhum azka al axlaaq بل لو جمع عقل العقلاء وحكمة الحكماء وعلم الواقفين على أسرار الشرع من العلماء ليغيروا شيئا من سيرهم وأخلاقهم ويبدلوه بما هو خير منه لم يجدوا إليه سبيلا فإن جميع حركاتهم وسكناتهم في ظاهرهم وباطنهم مقتبسة من نور مشكاة النبوة وليس وراء النبوة على وجه الأرض نور يستضاء به وبالجملة فماذا يقول القائلون في طريقة أول شروطها تطهير القلب وسطها استغراق القلب بذكر الله آخرها الفناء بالكلية في الله kon loolu waxu imam Xasaali la du ma ko tekk ci olof ndax ñi fi nekk ñëpp jàng nañu arab waaye tasawuf ci Sëñ Tuubaa man su ma koy jàngat xëy na lee mën na ma jàpp ne damay def hors sujet ndax ni ma doon waxtaane ak man ni ma déggee woon xëy na lee njuumte la bokkuñu ndax waxtaan bi ci tawxiid la gën a jëm dama doon jàpp ne waroon nañu jàngat benn xasida bu ñu tuddee xoqal bu kaaw jàppoon naa ne mënoon nañ ko def comme waxtaan sax jàngat ko ci dindu Sëñ Tuubaa ndax foofu jàngat na fa lu baree bari ci tasawuf ak lu mu gisee tasawuf ak melokaanu nitu tasawuf bokk na ci topp yàlla kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati
bokk na ci lu ñuy tudde az-zikr baa'u fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawma fi llayli baa'u bil munajat bokk na ci la ñuy tudde as-sahar tajful madaji'a fi laylin junubuhum nasina salma wa layla bil busharati ak la ñuy tudde al iradatu mooy nammu yàlla mooy tariquhum qasdu wajhi llahi duna anan maa al usuli allati tanfi ru'unati namu indee min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu ikdaru xusnin dawaman bil qanaati ak ba mu indi sax al himma nga nekk loo xam ne lu am solo la ci nitu tasawuf yi te Ibnu Taymiya dafa doon wax naan du ma xool waxu nit ñi waaye damay xool seen ay itte seen himma fan la toll moo taxoon Seyd Alxaaji Malik doon ñaan ci benn téeram bu ñuy tuddee fala budda min shakwa ila allahi qurbati na mu waxee ci bay ya daf ne ci maana bay di rek daf ne yow yàlla na nga def sama himma mu nekk lu kawe loolu la Sëñ Tuubaa doon wax naan kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin mu'izzin fil futuhaati kon ci gàttal jàpp naa ne xëy na leen mën na maa def hors sujet waaye waxtaan bi dafa xóot goo xam ne xëy na lee jàpp naa ne daal warees na ko gën a xoolaat waaye nag proposition bi moo def ci ñu defaat benn étude ci xasidatu xoqal bukaaw jàpp naa ne lu am solo la su ko defee ñu bañ ko jàngat benn dirasa saxiya benn étude superficielle loo xam ne day nekk ci kaw rek mais ñu approfondir suñ ay déggin ak suñ ay kii ci benn xasida boobu li nga waxaat yi ci ñu def relecture des concepts c'est-à-dire muraajaat al mafahim loolu nekk na loo xam ne lu am solo la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aoudu billahi min asheytan irajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi di nuyu nuyób lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah di am mbégte lool ci jataay bi xool seet na guy ci waxtaan wi am na solo lool waxtaan wu ñu amee solo bariwul ndax waxtaan wi dafa xam-xamee ni ko sëñ bi waxee bu fu téeméer nekkee mën naa ne juróom-ñeent fukki ñu dégguñu ko ndax wax ji dafa kawe na lool ba tax na ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dimbali ñu ban am ci dégg ndax nee naa xam-xam fi ne yaatu na lool waaye jëfe ko xaqiqiyal moom yombul te xam-xam li muy jëriñ mooy résultat yi muy génnee te ustaas yi bari na ñu ngi jàngale classe gis na dellu mooy sell gi sëñ Moustapha di wax nga jaamu yàlla ba sell sa xol set ngay dékku leeru suñu borom yi dama la dimbali jàmm ñi loolu moo am solo loolee nag ñoo ngi ñaan si Moustapha mi di ko saraxu li nga xam ni day def tapirul xal bi day leeral xol di al askar yoo xam ni jaam yi dañ ci jaare di ci fóot seen xol di set ngir mën a jàmm yàlla gën a mën a jëriñ sëñ Touba ndax sëñ Touba nee naa man yoonu géej gi li ma ci jàngat mooy tawhid da laaj jàngat ndax dem ñëwaat tawhid rek la bu fekkee ne dafa bokkaale yàlla lu toll ni charra du ñëwaat waaye jaamu yàlla mi muy kennal muy kenn rek moo tax kenn mënu ko dara ndax bi ko jox li ma sama dara ni boo ragal yàlla lépp ragal la suñ tubaab daa ragal yàlla ba lépp ragal ko tubaab bi dañ ko ragalan léegi nag kenn suñu borom tabaraka wa taala moo tax moom mu ñibbi si waat indaale xéewal googee léegi nag kon nun murit yi nan jàng dolli jàng bu baax waaye nag gannaaw jàng ma nag jëfe al ilmu laa bi kasati riwaaya bal innahu nuur ma diraay bu moo ci am solo bu amul njëriñ kon bu loolu jàllee sëñ Moussa li ñu bëgg nga teqantal na ko mooy tuuba li abdin muridin sadiqin lahu moom li abdin ji moom leer na ndax ñëw na ci tawhid ji waaye al murid kon man xool murid kan mooy murid ba xet may dugg ñëw al mahabba i ci topp ak yi ndax xew-xew yi bari ndax gëm sëñ Tuubaa gëm leneen ndax mahabba la déet wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillahi alhamdulilah wasalatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullah bala may ñëw lu may wax ci waxtaan wi damay am leeral ñaari nuqta yu ma frappé ci ki doon wax benn bi ñun ak moom ñoo ko doon waxante léegi ci biir boobu génnaguñu muy comme ni ko sëñ bi mujj léegi waxee waxkat yi bëri nañ jàngalekat yi bëri nañ mais résultat moo jafe mooy nit ki kiy wax jëmm jiy wax fekkee li muy wax ci làmmiñ bi rek lay jógee bu ñëwee ci yow ci sa noppi kese tamit lay yem après ngeen faxu si yéen ñaar ñëpp daani waajee bëree xam moo mën a wax mais duñ gis après dara ñun ñay génnaat fii li ñu tere ñoo koy defar mais fekkee tey ci xol bi la jógee fu mu jaar ci xol lay dugg te wax ji man yëg naa ci ni personnellement xama keneen ni ci xol bi la jógee ci ardam bi dégg naa ci benn jumla bu mu wax naan wa hadihi naqawatu la tataxaqaqu illa ida safat nafsiyatul muridi maanaam noonu la
mooy set googu mënta nekk lu fekkee nasiyat ki nga xam ne moom mooy jóg set moom adun an na nasiyatuhu qad safat loolu moo tax waxtaan bi jëriñ ñu lu bëree bëri beneen tamit ñun ñëpp ñuy jàng Sëñ Tuubaa xéewal la ndeysaan gu fi yàlla indi ak kéemtaan da ngay jàngi fu ne dem jàng lu ne liir téye fu ne boo ñëwaatee ndeke mu ñëwoon fi yow da nga ko seetlu wutoon da nga ko ci seetlu xoolal li ngay ñun dañ doo seetlu am Masaalikul Jinaan ñaar xool tawxiid yooyu muy tàqale man jàng naa ko ay yoon jaar ci ay yoon ngeen baal waaye musuma ko bàyyi xel tàqali kooko ni ñu ko tuddee te bii ci kalaam benn ak tawxiid al irfaani muy xëy na dégg moom yàllaa ko joxe wattaqullaha wa yuallimkumullah dégg yàllaa ko joxe nag charte bi mooy taqwa waaye nag jéem a dégg moom ñëpp mën nañ ko nan leen jéem di dégg bu ñuy liir nan leen jéem di dégg sinon dañuy demee fut yooyu xoolal al baalil istiaana wala min maanil baal istiaana kon ni ko Ibnu Maalik waxee ko dañ woon wa bihi nu jaddidu ñu bëri ñun duñ doon dañ naan wa bihi wa bi diinu jaddidu dañ doon ñu jaddidu mafool bi la no jàpp mooy diin te fekk doon bit diin kaan yasaani bi diin li koy jaddida al mujaddad nekkutoon mooy diin waaye diin ni que dañ ci doon istiaana pour tëj loolu ñu bëri ci jàng jataay mosuñu ko bàyyi xel daf cee bëri bëri tey tawassulu aqlaami ila allahi aabidan bila xalwatin wallahu agna kama aqna te ñu ngay dégg tey ci mbooloo yu bëri kuy jàng xaside yi da lay yóbbale ci yàlla mais sëñ bi waxul n'importe qui aabid la wax aabid bokk na ci tey ci mafaay yi nga xam ne tey ak digg yi nga xam ne te ñoom daawuñu wax par hasard moo bu ñu utilisé dañ ko doon tëdde ba mu dëppoo fi ñu ko bëgg ko ñu utilisé ko kon aabid la waxul benn shaxs waxul shaxsan waxul keneen aabid la sa xaside yi jëriñ yooyu digg yu ñu jar a bàyyi xel la suñu nag comme li ma wax léegi ne da ngay dem fu ne ndeke boo ñëwee sëñ bi tënkal na la li nga doon jàngi mooy li nga doon waxtaan wi woon wax yëpp tawhiid asaani ndeke tey bu ñu ko doon tënk al imam ash-Shaatibi ci téeréem bi tudd al muwaafaqat fi usul sharia dani al maqsadu al aam min wadi' shariati huwa ixraaju al mukallafi an daa'iyati hawaahu xatta yakuna abdan lillahi ixtiyaaran kama huwa abdun lillahi idtiraaran mu ni tey li tax tey charia gépp lépp ñëw fi la ca gën a kawe muy al adaim ak la ca gën a suuf si ak ruxas yëpp boo ko jëlee ndeke yàlla li mu ci jublu rek mooy fexe ba jaam bi moom jaam la par force bu bëggee ak bu bañee waaye nag fexe nag ba mu doon jaam ci ixtiyaar ndeke loolu mooy nga dem tawni ba yëg kon tawhid irfani bi mooy axatu min dunya zaadi lil jinaan li nga wax sànq wan qaada lil hawa wali safal janaan ndeke loolu yi ñu fi indi woon yëpp naka mooy loolu te loolu da nga ko daan jàng gis ko fu ne mais mosoo xam ne Sëñ Tuubaa sax junj na ko ngeen baal ma ci guddal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ sa wax kii dafa laaj ne ndax am na farq bayna tawxiidi ahli sharia wa ahli tariqa wa ahli alxaqiqa beneen bi mu waxee ne ndax dana mën a nekk nit ki gis yàlla bil ayn al mujarrad fi hadihi dunya beneen bi mu ne ndax lu jiitu sëriñ bi am na ko doon dund tasawuf gu mel nii sëñ bi doon dund laaj mujj mooy kii def ne bu amee fanweeri at ak juróom-ñeent nga xam ne loolu lépp daf koo xaw a jeexal ci càggante ak defi kabaa'ir ndax mën naa sóobu yoonu tasawuf ba nekk bokk ci ñu baax ñi ñi fi jaar ñëpp sant nañ bu baax a baax xam naa waxtaan wi dana ko wax ci waxtaan ci biir maanaam tees ab tees mooy waa joo xam ne kon daa am problème ca lam doon jàng loolu moom kon njàng bi daal mu la bëgg moo xóotal sëñ Moustapha Kay li mu wax noonu la maanaam man damay istintaaq damay laaj Sëñ Tuubaa mbindam mi lu mu wax waaw am nag ay bagages yu may sukkandiku nag yu bëree bëri nag bokk na tasawuf yi dama ko dund man dama koy dund gaa yu bëri nag dunduñu ko wax dëgg yàlla dama koo jàng gaa yu bëri nag jànguñu ko loolu lépp da caa bokk nag bëri lool nga xam ne daanaka yow kon soo dee jàng Sëñ Tuubaa doo ko mën a xam ndax dundoo ko jàngoo ko dëgg yàlla loolu moom métti na lool daanaka wax keer sunu gaa yi Axma Samb ñoom ñii ma leen jàng leen tasawuf ndax suñu ko jàngu de suñu demee Sénégal da ngeen am ay gag yu ngeen mënta lijjanti sëq rek sëq dong mënta lijjanti mën a gàddi Sénégal kat waaye taxul gaa yi jàng ko al muhim moom yëf yi moom maanaam lu bees la tawhid irfaan yi kon bees na ci saaxaat yi dalaa ci jublu ah dama bëgg ñu xalaataat ne Sëñ Tuubaa day am na ay domaines yu bari yoo xam ne mënees na ko koo jàngate
loolu la ci jubloon rek moo ko xam naa ne moom aggut message bi dikkul lool ndax xawuta yomb lool waaye nag loolu moom ci xam-xam la boo léegi incha allah mën naa am suñu waxtaan dañu waxtaane waat neneen noo xam ne dana gën na yomb sëñ bi doon laaj bi mujj laaj cee tàmbale comme ñun si ket boo am téeméeri at it maanaam kay wax saa ci nga jug jëm ci yàlla dana daw vitesse am moom jeex fekk ngi leer na soo jógee jëm ci yàlla di nga amee ci réew yàlla vitesse sam lay dawee incha allah moom loolu kay moom kay boobalee ba ana rabantu addu bi jaar na fu nekk moo daa way ca barbar lu nekk mujj na bokk ci suufenke yi gën a màgg ci taarixul islam loolu kay kon moom leer na maanaam it suñu saxaaba yi yëpp ñi nga dégg seen tur yëpp ci seen saxaaba ya ñu ëpp ci ñoom dañ daan jamu xëm dañ daan naan sangara te mujj nañ ñoo gën ñëpp loolu kon moom maanaam saa su bëggee yàlla rek mën ngaa dox jëm ci yàlla moom maanaam koo këla bëgg waaye yi xam ne dafa dox jëm ci yàlla ngir ne ci wàcc na waaye nag dox ba nag mooy problème xam naa loolu moom leneen la nooy def ba kii ci waaye moom daal ku jug jëm ci yàlla suñu borom dana la wuyu ci bu gaaw tawhid bi ahlu sharia tariqa yooyu waaw bokkut li ñu doon wax fii mooy tawhidu ahlu tariqa wala ahlu xaqiqa wala ahlu baatin la ñu wax fii waaye tawhid bi nga xam ne mooy nag tawhidu ak kalam yi mooy tawhidu maanaam fuqaha yi moom yàlla kat maanaam am na ndax bu amutoon adduna bi du am xam nga loolu moom doo fi dara loolu mooy tawhidu fuqaha yi moom loolu lañ jàngale ci classe yi boo demee daal jàng waaw loolu yàlla amulee moom loolu moom ñëpp xam waaye nekk ci tool ba sax mu si jàng aw arab boo ko laa yoo xam ne yàlla moom am na loolu moom yàlla mooy tawhidu dul maanaam al-amma kon bi ci topp mooy ndax yàlla mësu ko gis moom ci bëti bopp déedéet moom yàlla lu ko waral yàlla daa bokkul ci sunu expérience yàlla du matière yàlla du ab image yàlla mësu ko gis moom mësu ko gis bi ñuy wax du gisu bët Cheikh Abdou Wahab Cheikh daa dégg ñu ne am na ku nekk ci marché ba ne daa gis yàlla mu ne nañ ma ko wan ñu woon ko mu dem xool ko daal ne kii de yàlla moo fenkat ci xol bi fenkat ci bët yi mu ne li mu yaakaar ne li bët yi gis moom la waaw loolu moom seeni wax la yàlla kenn du ko gis moo tax Sëñ Tuubaa naan subhaana man idrakuhul mamaalu anil huda wansuwal kamaalu yàlla moom mën su ko gis léegi Sëñ Tuubaa ni mu doon doxee maanaam li mu doon doxee Sëñ Tuubaa kay doxin wa mag ñëpp doxe woon nañ ko xanaa Sëñ Tuubaa day synthèse Sëñ Tuubaa peut-être da ngaa jàng tasawuf taarixam nga xam ne Sëñ Tuubaa synthèse la ci suufentu jëkk yi maanaam kenn ku nekk daa jël ci yow def ko synthèse yaakaar naa loolu ab njaayeen yaakaar naa dem marché ba lu ne nga jënd ci dugal ci bitim la muy gën a neex nga jël leen rek du ko def Sëñ Tuubaa kon dafa gën a ginnaaw moom moomu ci ñëw moom léegi yàlla da koy wane sax soo jëlee fen day dara mën naa am kon boo ko toggee dana gën a neex loolu rek la moo tax ndab li mel nii loolu kon Sëñ Tuubaa kon moom dafa ab synthèse moom la jël yaakaar naa am na ku laaj maanaam murit daal mooy ku namm yàlla ne yàlla moo la gënal sa bakkan gënal la lu dul sa bakkan jeex na tak koo koy murit soo doxee noonu am yàlla jeex na de ku ko xam ne yàlla mooy gënal sa bopp gënal la lépp soo doxee noonu am yàlla kooku mooy maanaam mooy wax ji kon yaakaar naa kon foofu xanaa jeex na xanaa waaw yaakaar naa loolu mooy ci laaj yi xam naa rek di jégul rek maanaam waxtaan bi xaw naa xaw ma sori xaw ma ndax maa fi diglu rek ngir bëggoon gone yi di gën a jàngaat maanaam baaxi siin yi yëpp gëstukat yi ci ndaw yi it bu ñu déggee lu xamul yaakaar naa loolu day leen jóo si ñu gën a xoolaatiri yi jaam boo xam ne daa nam yàlla ànd ak mag ña di leen liggéeyal ngir sopp leen su boobaa kat texe ñeel na ko donte ne muñ ta mel ni ñoom waaye su bis pencee moom ñoomay ànd loolu rek la am sëñ Cheikh Mati léegi da nga koo gis mu neex la lool nga ne ah man kii nooy fexe ba mel ni moom ñooy la bëgg gi bu dee dëgg da nga ko topp xeñtu ko
maanaam léegi di ko liggéeyal di ko jox addiya soo ko defee su bis pencee fu mu nekk yàlla nga la ñëwal almar uma man ahabba xalaas ki nga sopp moom te topp ko sopp nag mooy topp ka xëñtu ko nga xamante ne maam Cerno sëñ Bamba maam Cerno daa sopp sëñ Tuubaa xëñtu ko boo liggéey fu sëñ Tuubaa nekk dana fa ne de yaakaar naa ko loolu amu si sax yaakaar naa di yàlla loolu moom xam naa kooku day gone guy jàngi ko jàmbaar la ay baada mooy lépp moom fii leneen la boo diyee ji mooy nun ay jaam lañ jaami kan lañ yàlla neex na xari ñu ko sëñ Moussa Kay waxoon sànq ay baada ga mooy ngay def boo dagi mooy soo koy def ba mujj njaamu ga neex ci yow ba duutu metti ci yow loola mooy al ubuda ay baada moom mooy li ñuy def waaye melaw li nga xam ne moom la la jëf ji jural loola mooy ibaada loola mooy ubudiya loola mooy al ubuda ah déedéet nag déedéet suñu Moussa Kay waxee na am na ko wax de ne xaw ma am na ko wax de ne mag ñoom di daa juñ rek ñoom waaye soo demee ca Riyaadatul Xuseyri déglu Ruwaym déglu Shibli déglu Junayd yi da nga xam ne kon ñoom daanañ waxee noonu maanaam léegi Junayd yi noona la moom la daa waxee tawxiid maanaam li may wax nii mu xaw a sori damaa bëgg yow même sori ci nga jéem a jege maanaam lu mën a nekk la man dama bëggoon gaa yi diglu xam ne li may wax lu mën a nekk la maanaam suba képp man ngaa xam ne xel li mu soo jóg li ma wax mooy nangam ji man loola bëgg dama bëggoon ñu jóg dem jëm ca loola maanaam waxtaan wi sulug la du waxtaanu ay théorie waxtaan wi jëf la dama bëggoon ñu jóg jëm ca maanaam Sëñ Tuubaa li mu bëggoon ci noonu ñoom mu am ko ci noonu laa bëgg waaye waxuma ay théorie rek ndax théorie it doom njëriñ wax dëgg yàlla li may wax it an tajriba la expérience la da ngaa dund dara ba xam ne nii la waaye nag mënoo koo jox nit ñi ne leen waay léegi nag ci ngay junj rek di kàllaka lépp rek waaw waaye lu kii daal la lu yomb ba xam la nga xam loolu daal asalaamaaleykum. waaleykum salaam kon dafa mel ni dañuy jox al imam Sëriñ Assane Diouf mu daal di tëj jotaay bi. waaw jërëjëf sëñ Moustapha Diop yaakaar naa li mu ci bëggoon am na ndax objectif bi mu soxla woon tey ji yaakaar naa ne créateur nañu ay problème yu bare bari yoo xam ne yaakaar naa ne taxaat na nit ñi faaw ñu gëstu ji waat te loolu rek lañ ci soxla woon ñu xam ne man mën naa am li mu wax d'accord ma ci 100% waaye lim sonn ci xam-xam ba àgg ca man sonnu ma noonu bu defee man du ma ko mën a kii bu defee ñu farluwaat déem gëstu ji ci surtout domaine bi mu doon wax bu ëllëgee bu waxee ñu mën a wax fa teg ko ci xam-xam ndax yaakaar naa fii xam-xam rek a fiy dox asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu لا